tey daal dañoo def li olof di wax naan képp nit boo ko dóoree buy jooy fa mu am yaakaar fa lay jëmale gémmiñam te wax dëgg yàlla ouvrier dafa sonn ci Sénégal mais plus particulièrement fii ci commune bu Ourossogui parce que yeggul dara ci ginnaaw mi ngi bëgg a def 4 mois bi ñu déguerpir suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci côté garage bi def na ñetti at ci ginnaaw aussi déguerpiroon nañ suñu yeneen mbokk ci côté camp militaire bi soo remonté ba vers 2003 2004 suñuy patron boobu lañ leen déguerpiroon te kuñ jële ñuñ jële foofu fi mu toll ñi leen fa jëlee xamuñu fu ñu nekk xamuñu ci luñ nekk ñenn ñi dem nañ bale ay terrain jàmbur def fa seen i mbaar ñenn ñi dem nañ bale mbeddu buur yi def fa seen i mbaar te yàgg bés day ñëwaat ñu ne leen allez-vous-en te loolu ñu jàppee dëkkeek ñun nag loolu lañ bëgg mu dakk te bi ñu déguerpiré dig nañ ñu ne dañ ñuy recaser bi avant ñuy dem ci loolu Covid 19 ñëw dal suñ kaw am na ba léegi ñoo xam ne amaguñu ay place am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi tëdd defuñ fenn ñu bëgg na gouvernement bi nga xam ne moo njaboote ñëpp nga xam ne Covid 19 ñëw na muy dimbale ñëpp côté bu couche boo dugg rek am na lu ñu leen jagleel mais mel ni ouvrier yi ñoom amuñu ko leen baayoo amuñu ko leen yaayoo chambre de métier moo fii suñu kilifa fii ci région bi suñu président dem na chambre de métier laaj leen jëlee fa lu dul ay masque te par quelques personnes ñoo ko am ci ouvrier yi boo ko doon xool matul sax 5%. dafa jot nag wax dëgg yàlla ñu boole ñu ci réew mi parce que ñi ngi bëgg a sonn te jàpp naa ne amul ko ñu ëpp njëriñ ci réew mi gis ngeen xale yu ndaw yi ngeen di gis suñu ginnaaw gis nga xale yu ndaw yi ngeen di gis suñu ginnaaw amu ci xale boo xam ne kenn papam da koo jur am yaakaar ci moom tax mu yóbbu atelier déedéet ku ci am sa doom xelam neex école ngay xalaat wala daara wala leneen day dem ba të nga ne yóbbul ma atelier muy taxawaalu su ñëwee ñuy dóor a naxantee ko yónnee ko kii ba mu def 5 ans 10 ans 15 ans mu mën a yor boppam di yor ay parents ñooñu lan la état bi def pour ñoom ñiy former ñooñu lan la état bi def pour ñooñu aussi pourquoi ki nga xam ne moom dafa judd am 7 ans ñu defal ko établissement fayal ko enseignant bu koy jàngal fépp fu mu gën di monter di jàng ba université dañ koy fayal te pourtant bu amee diplôme moom day naan da ngeen may jël su ngeen ma jëlul ma toj kaari Sénégal yi te boo ko jëlee soo koy fay salaire am këram la koy yóbbu nañ ñu boole ci réew mi ci lañ bokk nag te nag mën nañ lu bëri mën nañ lu bëri suñu àq la ñuy laaj suñu yelleef li ñuy jox suñu morom nañ ñu ko jox aide alimentaire yi ñuy joxe amul benn ouvrier fii bu mën a taxaw na jot na ci lan moo tax chambre de métier xamuñu mi ngi existé wala existé wul te suñu place yi ñuy toog nañ ñu recaser lii lañ bëggoon ñi ngi suñu yuuxu bii nag yuuxu wuñu ko ministre yuuxu wuñu ko délégué yuuxu wuñu ko dara président de la république lañ bëgg mu taxaw ci lii moo doonoon suñu jotaayu tey bi ñu ngi leen di gërëm